ta aajo dina faju bu soobe yalla bu nu jubowe ci kaddu ah yow ya koy téré neex de mom man kay dom mom ci ton ni loma ci laaj man na ko def nak dal dafa na yaax sama sey te sama jëkkeur dama ko bëgg bëgguma dal yaax sama digënté mom waye nak dafa am ñaari mbir yu ci am xam nga yeen jigeen ñi da ngay na wéx dunk bu sey amé te sey ñaara ko sekk est ce que ta jëkkeur ca bopam faju na ba bañu xamal ne ko yaw la fièvre bi mën na nekk ci mom di dem nañ hôpital yépp def nañ radio yépp ñu ne ñoom gis ñu benn feebar boo xamante ne mën nañoo tey am doom ñuy ñaañ ñëpp te man damaa bëgg doom rawatina doom di góor mane woon naa xooti ba xam ci ah léel kaay ma wax la leen de boo amul doom bu góor yow ma xaaj ci doom bu góor sama deret la ne man nga xam ne dama deret yàlla bu may taalu naa taaloo góor tuddee ko sayidina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi daw sama yaram bi sax yaa ngi daw sama yaram bi yow bu góor ba ngay am yow tur bi nan la laaju ma la ko sax nafi yaa ngi may wax loo xam ne nii dama cee am anecdote boo xam ne mooy sama taaxale bi may dox sama ndaw xam nga boobu dama daan gelal gel bi ma daan doxaat nafi satu la tuddoon dafa am wayu ko doon daaneel ci man saa yu ma ñëwee rek mu ne ma laalal ma ci ma naan ko yow laa doon seet gis na la yow laa doon seet gis na la yow mii ma tere nelaw am naa la yooyu na bi satu xam nga yow da ngaa dégg ndax balaak NY ci boppam tey naan tey rek koy sol fi nga génn balaak NY ñëw fekk ma ma def balaak NY ah yow ba ma ñëwee gis nga def noire blanc rek la xam ne yàlla boo la tey ah kon amul benn problème dinaa la ñaanal léegi nag dinaa la dimbali te duma la laaj dara nga dem ba gis door a fay xanaa loolu neexatina te yow li nga wax dafa daw sama yaram yow defal naa la ko demal ba gis door a fay laajuma la sa xaalis demal ba gis door a fay demal ba gis rek door a fay ah waa xanaa ñu jënd ci ay sarax rek waaye teguma la ko woon waaw kon xoolal loo joxe rek ñu jënd ci ay sarax rek boo demee ba gis waaw boo demee ba gis boo ñëwee ñu door a xool nu ñu def waaw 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 baax na mën naa cee def gis nga lii ñoom ñoo ko moom de naka ma koy dugal ci poche bi rek yóbbu nañ ko man soxlaw ma xaalis génn ma dew ma fenn makiilu indi na sa xaalis mi ngi nii jox na la ñaari junni nee na nag man maa ne ko na dem ba gis nee na bu gisee sa xol dina sedd ah waaw waaw baax na léegi nag dinaa ko liggéey ci ñaari fànn am naa bitéel boo xam ne dama la koy jox boo demee sa kër nga koy sangoo bu la neexee it ma dugal la fii sama xàmb yi sang la fi yaay xool li la gënal ma defal la ko tellement dugal fii rek sang ma ndax ma damaa sàggan te xam naa ma ko yóbbee sama kër dinaa ko sàgg nag daal dimbali ma rek dugal ma fii daal sang ma waaw dinaa ko def léegi su ma paree léegi ñu dugg yegg si ci biir léegi nag fii daal moo tax ma gëm ne yàlla boole nañu daal jubóo nañ balaak NY du ku nekk koy def noir blanc du ku nekk koy def bismillah liyaay léele laa a few moments later mbaa sa xol sedd na moo tax yaa ngi fi bàyyi kii yaa ko moom yaa ko moom liyaay noo gisee na fi nafi mii kenn da ngaa waxati nafi lu la jaral li ma jaral nga bëgg a xam moom de laa bëgg a xam nafi li ma jaral nga bëgg a xam moom rek laa bëgg xam nga loo ma jaral bàyyi yaay bàyyi bu ma toog laa mu ñëw eegi bu ndax ay sëñ ñax ni ngay fa génne léegi sama yaram baa ngi ragal di daw léegi maa la gën a kontaan yow kay fi ne nii
Nabi mi kacor la way ay nabi Seigne Yaya da ngay fajj da and ak jamm ah ni rek la ko def do mer do mer no estrès meruma de ne no estrès ay la dess nak lol mom suma la soxla rek di nga ñew bay ma ñewat dedet suma la soxla rek di nga ñew suma la soxla di nga ñew mën nga dem yow waxuma la ay dom waye ay dom ngay am jël say dal mo ngi ni kontan na ci yow nafi ba bo may soxla du yag dedet yow kay di nga ñewat du yag jël say dal ngok jere jef way nafi satu mi ay way nafi satu